يا سيدي يا بغيتي يا جنتي. tournée yi nag li ma leen waxoon amul samedi amul dimanche chaque jour ak fañ koy jàngee. waaw man ngeen di abonné tey partagé ndax lii neex lépp fii lay xewe incha allah li may wax nag kum doyut jëlal sama numéro. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp tournée Serigne Cheikhouna Mbathie démb la woon le 8 janvier 2026 ñu ngi ko fanaanee jàngi fii ci Baabaan tey nag le 9 janvier 2026 sëñ Baye Abdou ñu ngi koy jàngee fan. tey le 9 2026 ñu ngi koy jàngee dëkk bu naan Ndiobène Samba Lama. waaw Ndiobène Samba Lama Ndiobène Samba Lama nag moom ca côté Ndioum Gent. Ndioum Gent waaw. tey jii foofu lañ koy jàngee. incha allah bépp soppe daal nañu xaar nii lañ koy jàppee rek ba koor incha allah. incha allah amul samedi amul dimanche. dee leen wéy di abonné di partager vidéo yi. chaque jour dinaa leen wax fu ñuy jàngee. incha allah incha allah.
وردوان مني وسعد عين رقيب رقيب من بلاد مع يوم لك شكر وردوان يا من يرى مصباح لساق أحمد بامبا لا تخاف سنتما من يبي تخاف سنتما أجركم لساق سلام على فسر لساق أحمد بامبا رمض المحال فسلم لساق أحمد بامبا ما ولدت خد أنثى لنا كأحمد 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 بامبا إن المعارف كلا من بار أحمد بامبا إن المعارف كلا من بار أحمد بامبا قطب الوجود جميعا في عصر أحمد بامبا قطب الوجود جميعا في عصر أحمد بامبا الأولياء النجوم وشمس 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 أحمد بامبا soobu yoonu gëm cofeel gi li moo saa xol ba tax xel mi fax na wéy ku doon wax na def tekk te may say xunaa façon bàkk mbir mi tax bosum diine dootu jooy Sëriñ Muntaxa yooy Sëriñ Muntaxa yooy Sëriñ Muntaxa Sëriñ Muntaxa yooy ki tax xol yi dekkiwaat ci gëm Bamba doyloo biir ya tey sant ak di way te moo foor suñuy xol suuxataat ak cofeel ci nun bu fees jël boole gëm yeneen bi ca Makka tey te moo toj fi mbooleem mbaay waye ya daa di tëm moo déclaré gàncax ga way xam nga daa fi bay Cheikh Mountakha xam moo yitteem te su naa di aw fasal sariya di laa bam jeex ku koy noonu moo di say Cheikh Mountakha Bachir la doon xam-xamu xadis ba way xam ya daa balal Sëriñ Mountakha def sa seen géej ganaan ko dey Imam Malik
Abu Hanifa leen toppoon seen tool ya moo ko bay borom Daarul Minan la Luqmaan yoroon mbooleem ci ay hikma moo ko jël jotaayam ku teew tey teewlu dem ya dootu jotaayam ku teew tey teewlu dem ya dootu balaa xam ba moo jommal مقامات سيدي مدى سليمان يدي منتقى البشير بالحامبة مجمل حريم تالف مقامات نبو سيدي مدى سليمان يدي منتقى البشير ويبوكو دير يو سخول نو خليل جيجوك عروف ليوس يبلل الحكم نوري كسب ورمه التجين لموت الكخم شيخ منتقى البشير شيخ منتقى البشير انا منفيد من البرمتوبة كسب ورمه التجين demoo tënk xam-xamam demoo raw ci mbooleem foore ñiy dund ak ñëwi ta xam-xam ba lum rëy da koo jënde taalube soxoo jaamu buur xidmal Sëriñ Bamba ngi ñu doy yal na ay baayam sax mu taxal Basiir yal na ay baayam ayaa mu taxal Muxtaar منتقى المختار سنجم بدوت كم كدف جب كدف بكوي راسي جونم بخير كوري ويل بكي سو كوري نامي دا خمول خمول مسلم توبا دخينا مومو خيري لفم سنة التوحيد يا تمام كوري سويا أمو جم كم ويم غيا كوباي لودو sant laaj wayla saxoo topp say ndigal xamal Mbàkke daa yéen koo xam ne xam na tey na bu yàlla may lekk biir dal fan wi jàpp Sëriñ Muntaxal Basiir buur yàlla may lekk biir dal fan wi jàpp dal say bi mu xëy yem na ci barkeb sa baay yow woy tàllal xol bi xel mi toog a ma tëj koy wi tàllal xol bi xel mi sàkkuwaat dafa xol bi sol xel mi te duy poosi koor ki doon jéem a way Mbàkke turam moo di say xanaa surtout affaire ak këriñam ñeneen moo ko meññati naam barke ak tawfeex doon woykatu xadee ñeneen ji ñu mam bàyyi mu law naa ba feesi may asala ala muxtaar wasaabi ak sanam du yam jërëjëf يا سيدي يا بغيتي يا جنتي tournée yi nag li ma leen waxoon amul samedi amul dimanche chaque jour ak fañ koy jàngee waaw man ngeen di abonné tey partagé ndax lii neex lépp fii lay xewe incha allah li may wax nag kum doyut jëlal sama numéro